إلا الله
Allah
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 mbokki jullit yi fi daje yëpp mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. kàddu gi ñu jël ñu ngi ko jël ci ndigalu suñu wayjur suñu kilifa di Cerno Bachiru Muntaga Taha Cheikh Al Hadj Omar ci turam lañ taxawee fii am sañ-sañ waaye niyaabatan
ñëw ci wuutu nag suñu rak suñu soppe suñu xarit di Cerno Cheikh Oumar Bachiru Muntaga Taha Cheikh Al Hadj Omar. yàlla dafa dogal nag bi ñuy xadara ba ci biir la ñu yëg ne saaxibul xadarati ñëw na muy Cerno Madani bu Cerno Muntaga bu Ahmad bu Cheikh Al Hadj Omar. dafa ñëw def ni yonent bi santaane ay maamam daan ko def dafa ñëw rek fa mbooloo ma yem mu yem fa mbooloo mi yëpp mu ñëwal ba di ko fekk ko fa mu nekk. léegi nag dafa am nuñ tëralee woon waaye nuñ mënti tëralee yéen di ngeen ñëw nii de parce que foog ma jàkkaarloog sëriñ nu ñu mënti tëralee kii yilif te moom bu ñëwee dañuy jël lépp teg ci loxo moom lu mu wax noonu la ñuy doxale mu dugg ci tarbiya taalibe ak sëriñ. taalibe sañul luñ ñetti ci sëriñam lu mu koy wax ak lu mu koy def. Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti Al Galawi dafa wax ni taalibe dafa war a mel ci kanamu sëriñam ni néew bu ñuy sang. Alaaji Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi wa radiyallahu moo daan wax ni man Ibou de am naa ful la ju day ni néew bu may sang mu ne ma fii tooyul ma bàyyi ko fa te xam ne nekkatul néew. kon nag Cerno Madani li ñu naroon mooy bu ñu paree julli timis dañuy wasifa bu ñu wasifa ba noppi door a waxtaan waaye lépp lem nañ teg ko ci sa loxo la Alaaji Tijaan Ñaŋ waxoon Sëriñ Babacar Si loolu rek lañ léegi moo ma ko nettali ci gémmiñam moom Alaaji Tijaan mu ne booba dafa ñëw ci Seydi Aboubacar def benn xasida mu ne ma booba sonn naa lool ci tukki jamono ku ne ma dugg mu ne dem naa ba nekkoon naa tailleur sax di ñaw moom Alaaji Tijaan moom ko wax ci gémmiñ 1991 ca Ndar maag moom ñoo daan ànd di julli juma mu ne ma def sama xasida bu gàtt ne yaa laytani kuntu na'lam aw sariran lil xatifati ba xasida bi jeex nee na ma ñëw jox ko sëñ Babacar Si mu ne ma ñan lii de bu amul dara ci yàlla boo ko waxee sax mu jéem waxuma nag man Babacar mi nga xam ne li yàlla am yëpp teg na ko ci sama loxo ñan loo bëgg mu ne ko yàlla ak yonent bi tarixa bi mu ne ko ak lan mu ne ko dem Makka mu ne ko xanaa ay Makka ba ma koy nettali mu ne ma ay dara ma ne ko mu ne maa ngi ci sama ñaar fukki yoon ak ñett foofu doomam dëkk ci Makka sax muy Alaaji Lamin Ñaŋ kon loolu ndigal la taalibe bi moo ko mën a am ci sëriñam kon nag taal amuñ luñ fiy dogal amuñ luñ fiy wax yëpp sa yëf la yow lañ ko teg ci sa loxo loo wax Alaaji Tijaan Ñaŋ nag ba ne ma mu ñëwaat ci sëñ Babacar Si ne ko si yow daal boo nee wii ñu ne wii boo nee non ñu ne non boo nee wii non ñu ne wii non kon nag taal boo nee wii ñu ne wii boo nee non ñu ne non boo nee wii non ñu ne wii non ndax noonu lañ xam liñ naroon nit mooy waxtaan ci tarixa bi waaye lépp teg nañ ko ci sa loxo xanaa nuyu la sa gal gii nga xam ne muy Mouhamad Nabi Guèye wéy juróom moom xam na li maa ko daan defal conférence annuelle ci gii jiwaay yaakaar naa ñi muy àndal ñëpp xam nañu yow mii xam nga ci dara ba nim génn àddina maa ko daan waxtaan ñoom Alaaji Maar Fay rahmatullahi alayhi wa radiyallahu ñoom ñëpp daan ko fekkee kon fii sa kër la boo fi ñëwee rek ñëw nga sa kër Cerno Cheikhu nag lii mu def ñëpp la ko defal tuddee ko Limaamul Mahdi nga xam ne fa tabarakallahu am na lu ma ci wax tuuti ci asiya yi xam naa dinañ ko teg ci kan yi kon ñëpp daal taal ñu ngi kàddu bi bu baree rek day niru ñàkk teggin ci sa kanam kilifa te loolu bëgguñu ko ñu nuyu nag surafa yi fi nekk yëpp jiital ci Chérif Maki ak Chérif Misbah
ak suñu mbokk mii toog di Thierno Cheikh Oumar Kane ak mboolem deretu Cheikh Al Hadj Omar yi nga xam ne ñëw nañ fekk si la fi Thierno Abdoulahi nga xam ne sama dëkkandoo la ca Géejawaay moom Thierno Baba Tall kon nag Thierno Madani ana Idrissa kàddu gaa moom ñun amatuñ fi benn kàddu loo wax loolu la ñuy wax loo def loolu la ñuy def loo santaane loolu la ñuy def loo tere yàlla buñ ci yegg sax nag bañ ñuy tere ñuy bàyyi bismillah. nee na wax bii nga wax yow Cherif Ibrahima Aïdara At-Tijani nee na nga xam ni wax jooju rek motale na lépp. oto jooɗinoomi to wonno jiɗirnoomi kono dental ngal ɗaɓɓaani ɗum ko dental ngal ɗaɓɓi ko ɗum woni ko moƴƴi ko ɗum woni ko ɓuri feewde ɓe ngannduɗon oɗo jiyaaɗo Allah Mouhamadou Nabillahi jiimoomi ko ɗon jinnoomi haalde kono noon ni ɓuri fewtade maqaama mbako ko ɗum ɗaɓɓi maqaama dental ngal ko ɗum ɗaɓɓi ɗum waɗi pirtiɗon jonni ɗe to ngarteten on jaara Ceerno Madani nee na fi ma toogoon ci cat jotaay bi ni Sayyiduna Muhammad daan def bu ñëwee ci jot mbooloo fi mbooloo mi yem fa lay toog ñu wëraat ko ba mu nekk mbooloo nu sunna boobu la roy moo taxit nee na fa laa bëggoon toog am li ma bëggoon wax ci jëmm ji Mouhamad Nabilaay mi nga xam ne yéen a ko indi waaye nag mbooloo mi ak xadara bi ak nit ñi ñu sakku mbooloo mi ñu def nii moo gën a rafet moo gën a baax te ci moom laa bëggoon wax ci moom laa bëggoon jëm waaye ni ngeen ko defee nii nee na moo gën a baax rafet na jërë ngeen jëf yéen ñi créé lii. ene wayno kanko jeyi galle kanko jeyi leegal kanko jeyi wuro kanko sari Mouhamadou Nabi kanko jeyi leegal ngal kanko jeyi galle o jeyi wuro ngo feeñ jomo ɗo hannde ene wayno ceerno Basiru ko koɗo makko wonɗo ko hannde o feeñi wiide ceerno Basiru min bettima ko garɗa e leegal amen he ko nee na sang bi Nabilaay yow de gox bii sa gox la gan yii say gan lañu yow yaa moom gox bii war a dalal gan yi tey jii nag Cheikh Mouhamadoul Bachir Muntaqa Taha bu Cheikh El Hadj Omar ñëw na gana si la ngay njaatigeem nga feeñ teew ñëw ci ëtt bi naa ko dalal nag wax ko bismillah ndax lépp yow la. taani ko Cheikh Oumar tawino ɗum ɗo ndeni yimɓe ngoonani hono naani way sifa o wayani hono naani kono Cheikh Oumar ɓe sifino siforini kamɓe ɓe ciforino ɓe ciforini ɓe gonndi ɗo e Cheikh Oumar Cheikh Oumar tawi ɗo nokku hunde nokku o haa jooni eɓe ndeeni ɗum nokku o haa jooni jeyaɓe Allah ɗe ngara ene njuuro ɗum ɗum ɗo kamɓe kay ɓe gona kamɓe kay ko hannde enen e maɓɓe wona jooni enen e maɓɓe koko ɓooyi ɗum noon en beltima no feewi e arde mo ɗo hannde feeñ nde ɗo feeñande nde o feeñi ɗo eɗen mbiya eɗen mbiya mo bisimilla nee na sang bi ëtt bii seen maam Cheikh El Hadj Omar ñëwoon na fi dajeeg si ay seeni maam ca jamono jooju ni nit ñi mel tey meluñu noonu ni jamono doxee tey doxewul woon noonu waaye nag ngeen mel ni ngeen mel Cheikh El Hadj Omar mel ni mu mel ngeen ànd ak kenn ku ne ànd ak meloo keneen ka ngeen àndee noonu ba yàlla def xunt bi nga xam ne Cheikh El Hadj Omar jaaroon na fa xunt bu mu dem bàyyee leen ko ba tey yéen a ngi koy wattu di ko sàmm kon seen diggante ak kër Cheikh El Hadj Omar jëmb na tetu tey dañu koo féddali tey rek kon boo ñëwee fii feeñaay bi nga feeñ ñëw ci hadara bi hadara Cheikh Omar hadara xalifa Cheikh Omar kooku dañuy wax ni delloo ngeen mbatta ca daara la woon démb moo dellu si tey. delloo mbatta ci daara ne Cheikh Oumar ari ɗo nde ne Cheikh Oumar ari ɗo nde omo ummi to omo ummidi toon la ilaha illallah o ari ɗo mo arde la ilaha illallah o tawi ɓe ɗo o tawdi ɓe e ɗum ha joni omo woppidi ɓe e ɗum la ilaha illallah eɓe duttini jamma e ñalawma so kay tigi nee na Cheikh El Hadj Omar bu muy ñëw fii day ñëw mu ngi indaale laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fekk leen fii yéen it ngeen di saxal kaddu googu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ngeen ànd ak Cheikh Oumar ca melo woowu ba Cheikh Oumar xëy dem bàyyi leen ngeen di
sikkar loolu ba tey yéen a ngi koy tudd di ko delloo fi mu jóge woon mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah Cheikh Oumar dem bàyyi leen ba tey yéen a ngi koy doxal. نينا حضر لا إله إلا الله فتبارك الله بنيكو دفي في موي حضر الشيخ الحاج عمر نينا لولو دو تاي كون لي ñuy ñaan yalla sunu borom حضر بي يالنا كو يالا نانغو kaddu yi yalna yalla yag mu dotte ko ci ñun ba ilal abad ba fi sunu borom sok canki no garɗon galle ɗum kalli e mawɗo e téléphone ene jooɗi Cheikh Oumar ene jooɗi oɗon jooɗi onon o wiɓe ko weli kam ko jiɗmi o ko mbasiytomi on ko yon nangodir ko mbasiytomi on ko yon peew ko mbasiytomi on ko yon ndew sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam son mbaɗi ɗum min mami welto ceerno Mountaga ma welto ceerno Seydou Nourou ma welto Cheikh Oumar ma welto seydi rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ma welto goɗɗon ɗiɗon konguɗi ɗi o haalanno kam minen tan emin goni e suudu e kanko omo woni e suudu ko ɗum woni ko kaltantimi dental ngal ko ɗum Cheikh ceerno Basiru wi ko ɗum ceerno Basiru yiɗi ko ɗum ceerno Basiru ñaagui en sen mbaɗi dérange meɗen gummo galleji meɗen en gummo guure meɗen eɗen gara ɗo notade ala ko addi en sona la ilaha illallah muhammadu rasulullah neena burki démb bu Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir ñëwee ca kër ga ñun ñii àndoon ak moom ñu ngi nii toog ñu Thierno Mouhamadoul Bachir woote téléphone ca bërëb ba mu ni gannaaw bi mu leen nuyoo ba pare mu ni xam nga lan laa leen di digal lan laa leen di sant dama bëgg yéen ñëpp ngeen ànd maase nekk benn toppante kenn ku ne jàpp keneen ki kenn ku ne jàkk morom mag nee na rakk na teral mag na yërëm rakk bu ngeen defee noonu Seydou Nourou Cheikh Oumar dana kontaan Thierno Mountaga Ahmed dana kontaan Seydina Cheikh dana kontaan waaye rasulullahi dana kontaan te kooku bu kontaanee yàlla kontaan man Thierno Bachir tan loolu dana dalal sama xel kaddu yooyu Thierno Basiru digle mu ñaan ñu ko Thierno loolu la bëgg loolu la santaane loolu la digle loolu la joxe position na ci ñëpp ànd topp ci defandoo ko kon kaddu yooyu bu demee ba tey ñu toogaat fii dundalaat laa ilaha illallah muhammad rasulullah dañuy sant yàlla sant Thierno Basiru bu baax a baax. ɗum woni ko wasi enen dental arɓe ɓe e nanɓe ko haalete ko eɗo wona fof kala jaaɗo yo yetti goɗɗo yo en tinno e l'islam meɗen yen tinno e tariqa meɗen yen tinno e enɗam meɗen yen tinno moƴƴinen gondigo hakkude koye meɗen yen tinno tan moƴƴinen hakkude meɗen e woɗɓe ɓe wona enen yen tinno e peewal ɗum woni ko haali ɗum min ko ɗum woni ko kaltantumi on ko ɗum woni ko wasi on ko ɗum woni ko yiɗi te ko ɗum woni ko nafara en ko ɗum umminɗo Cheikh Oumarul Fouti ko ɗum annabi sallllahu alayhi wa sallam noddunoɓe ko ɗum Allah yamirimo konko annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon gonen julɓe gonen yiɗodirɓe gonen muslimina en gueɗen muhsinina en moƴƴinen gueɗe meɗen moƴƴinen gurdam meɗen ɗum woni ko ceerno Basiru wasi en ko ɗum woni ko kaltanno neena lii may wax damay nettali rek li nga xam ni moom la xalifa bi wax Thierno Bachir mooy lim ñu sant nee na nanu jaamu yàlla nanu jub te nañu jubal nañu nekk benn kenn ku ne ku dem na nga ko jottali sa morom mbooloo miy déplacé seen kër ñëw ci hadara bi képp ku dégg kàddu gi mooy Thierno li mu santaane ñu nekk benn ñun ñëpp nekk ay mbokk nekk ay xarit kenn ki ne loo bëggal sa bopp ak loo yéene sa bopp nga yéene ko keneen ki loolu la Thierno santaane te loolu moo nu amal njëriñ loolu moo nu njëriñ ndax jullit noonu la war a mel jullit man julliteem mënta wer te yéene woo sa mbokk jullit li nga yéene sa bopp kon nag nañu góorgóorlu bu baax lii mooy ndénkaan yi nga xam ni moom la ko Thierno Bachir waxoon moom li muy wax da koy nettalee.
wi beltima jiiɗe banndiraaɓe wonɓe ɗo ɓe fof sarifaɓe taniraɓe cheikh marka seereɓe ɓe moƴƴuɓe ɓe arɓe ene ngardi sabu allah ɓe en calminiɓe en juurimama en jettiɓe ne kadi ɓe noɗo ɓuuri maɓɓe e dendade yen hokku en tawtede ɗum no wuuri ko waɗa ɗo e hadara o ko yo allah jaɓanen kalimatu tawhidi kalaɗo ɗo lew taw eɗen wona e nder ɓerɗe meɗen wona e terɗe meɗen wona e golle meɗen la ilaha illallah alhamdulillahi rabbil alamin min calmini on min juurima nee na tabarakallahu mu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew donatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shurafaaw yi ak chëtu Cheikh Alhaaji Omar yi toog nga xam ni deretu Cheikh Alhaaji Omar mooy daw ci ñoom ak taalibe yi wuy si ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi yéen ñëpp mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di kontaan ak yéen ci tase ci bés bii jàkkaarloo ak yéen ñuy waxtaan wi mu ngi nuyu ñëpp di sant ñetti di gërëm ñëpp kalimatu tawhid bi nga xam ne mooy laa ilaha illa allah bi ñu wax yal na ko yàlla saxal ci sunu ay xol fi ñu dundee ko ba keroog ñuy dem barzax hatta ila macha allah. Sëriñ Ibrahima Haydara Tijani Cheikh Mahamadul Madani nee na ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci lislaam taxawaay bu mot sëkk la taxawaay bu rafet la nee na Cheikh Mahamadul Bachir sa wayjur bi sa soppe bi bu la jëlee teg la ci mbir mi nii na nga ko doxal na nga ko baaxal ngay deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaalin mbir mi day baax day jaar yoon ndax fi mu ko teg mooy borom nee na leneen li ci des Cherif dañoo bëgg a teral Mouhamad Nabilaay jox ko kàddu gi ndax moom fa tabarakallahu mag la te jotaay bi bëgguñu mu yàgg ah comme sunu gan la sunu njaatige la ñëw na ñu teral ko delloo ko mbir mi Cherif comme ni nga ko waxee rek da ngeen bu waxoon bu ngeen defee hadratul jumaa bi ba pare julli timis ngeen def wazifa loolu nga waxoon ba tey loolu mën naa nekk de waaye ñu jox nag Mouhamad Nabilaay kàddu gi bu paree des nañ sunu bopp lu ñu soob ñu def ko incha allah ñu def wazifa bi ñu julli gee bismillah. alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit ñi góor ak jigéen mag ak ndaw sanga bi Mawlana Mouhamed Nabi Gueye ibnu xalifatullahi fil ardi Mawlana Mouhamed Seyni Gueye moo leen di nuyu si seen tur ak seen sant si baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ziyaara njaboot yi fi teew yépp ak kilifa yi ak surafaaw yi di beral cant ak nuyoo suñu papa Thierno Bachir ak njabootam fekk fi suñu xarit suñu kóllëre Sëriñ Muntaxa Sëriñ Madani di ko sant bu baax Thierno démb la woon bi sanga bi xool kilifa diine yépp pour dalal leen ci mosquée de la divinité ci weer wi at mu jot mu invité kenn bés booba yow mii lañ invité woon nga fekkoon ñu fële ci mosquée de la divinité la nga waxoon sa place ba maa ngi koy fàttaliku
danga waxoon tigi fii place Cheikh Omar Foutiyou Tall la yëg-yëg boobu moo nekk ci yow moo ne ci man ak ci famille bi Thierno Madani nga baal ma ñu nuyu Chérif Ibrahim Aïdara At-Tijani Chérif Ibrahima jërëjëf maa ngi jot sa yóbbante kullu yawmiya Khalifa Gueye moo ma koy wax du jóg si yow léeg-léeg ngay waxtaan bokk na si sam xel si ñaari bés yi ñu bañ a tase loolu laa wax Thierno sa bés moo jiitu suñu bés moo si topp le 21 ak le 20 Thierno Madani maa ngi lay ziyaara bu baax a baax di la wàccee sa wàccuwaay tey àddina dañoo jaaxle te nit ñi xamatuñu fan lañu jëm ku xamatul foo jëm da ngay delluwaat ci alxuraan ak sunna moo ñu mën a gindi ci jamono shayatin yi jinne yeex nit ñi songa nañu àddina songa nañu l'islam pour daaneel ko te insha allah dinañ fi fekk ñu mat dinañ fi fekk ñu sës rek ci sunu borom la alquran waxoon rek sunu borom ne Iblis képp su may jaam yi nga xam ne wakkilu nañ ci man yow Iblis mënoo ci moom ci ñooñu dara te it di nga leen fi bàyyi yooyee jaam man yàlla maa leen protéger aar seen xol ba Iblis yow doo man ci ñooñu dara alquran daa wax inna akramakum indallahi atqaakum si waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafaraxu ñu mooy bu baax xol yi ndax ëllëg kenn bañ ñoo daaneel Madani mosquée de la divinité ñëw nga fa yaa ñu fa jiite keroog takkusaan yaa fa ñaan macha allah juma jooju si yàlla la jóge organisation conférence islamique sa jamono dañ ne ñaari juma yi Ndakaaru ñoom la ñu retenir la mosquée omarienne et la mosquée de la divinité suñuy gan sa foofu lañ leen jëmale macha allah loolu yàlla moo ko dogal kon nag jàpp nañu leen fii seen place la wax naa ko Cheikh Omar nee naa ko bu njëkk ma soo laataa ñëw si dëkk da ngay def listixaar laaj yàlla fa ma jëm fan la suuf soosu fan la nan la mel yàlla orienté la nga dëkk fii loolu moo tax ma ne que sa ñëw fii du hasard yaa ngi ci biir leer gi macha allah yéen ñëpp incha allah jumaa yi di mosquée de la divinité bi muy wàcci jóge asamaaw di wàcci sanga bi daf kaa topp ba fii ka yàlla wàccee si tefesu Wakaam foofa
ci plage Wakam booba ba nga ñëwee nga yëg ne fii place su Cheikh Omar Foutiyou Tall la nga yëg ko si sa xolu bopp soo rombee foofu di nga xam ne place bii place su leer la leer googu nag moom la sanga bi toog ba jumaa ji yëgsee mu liggéey ko si juróomi at juróomi weer Chérif Ibrahim jërëjëf say waxtaan yépp déglu naa jëmee si place boobu ala kulli allin suñu place la sa place la macha allah damay wax xale yi soo leen bëggee wéet ak sunu borom dem leen mosquée de la divinité benn shérif daf ma oo ne ma Mohamed dama am rendez-vous ak sama maam Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ci mosquée de la divinité mu ngi ma fay xaar ma boole ka fa ne 3 heures du matin le shérif bi wàcc sa mosquée de la divinité ñu ubbil ko jumaa ji mu teseex maamam ñaan génn Ceerno Madani man nañoo wax fii ba ëllëg si yow si sa jëmm ndigeex rek sa mbaax nit ñi nii la leen yàlla bindee Chérif Ibrahim dama yàgg a wax ne nit ñi suñu nekkoon ay militaire sol tenue takk seen ay grade kon koo romba di nga xam ne kii grade sangam la yor bu dee commandant da nga ko xam bu dee lieutenant da nga ko xam bu dee général da nga ko xam waaye grade yi yàlla yi si ay jaamam dafa nëbbu kenn xamu ko si jaam yi ku dul sunu borom waaye ñoom jaam yooyu seeni jëf mooy wane seeni tolluwaay si sunu borom macha allah te yow sa jëf rafet na macha allah suñu kóllëre ak famille bi suñu papa Thierno Bachir ak Thierno Omar noonee lañ fasante woon kóllëre ñu am yéene yàlla sàmmal ñu suñu kóllëre te loolu it mooy li am réew mii nag dafa am baatin te xamuñu ko léeg-léeg nga jàpp nit Thierno léeg-léeg nga jàpp nit yëkkati ko sa kaw a kaw te kooku nga yëkki sa kaw a kaw yàlla tegu ko fenn léeg-léeg nga xeeb nit macha allah te kooku lu mu ñaan yàlla nangu ko te loolu ñu ngi si biir nit ñi te nit ñi xamuñu ko kon nag la ëpp solo mooy ñu fonkante te bañ a xeeb kenn yow boo amee ay milliards ne yow faale woo kenn beneen loxo bi na nga ko yëkkati rek ne kenn faalewu ma nit ñi kii ñu faale mooy ci ragal yàlla ndax kii ragal yàlla moo ñu mën a dimbali teg ñu si yoon Maulana Mohamed Seyni Khalifatullahi fil ardi, fondateur de la mosquée de la divinité loolu la ko yàlla santé
yàlla nee na ka na nga oo jaami si ragal yàlla na nga oo samay jaam si nañu jub na nga oo samay jaam nañu sellal ndax yàlla xam na ne àddina bii jaxasoo na te ñun ñu ngi si lëndëm waaw tey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lëndëm la fekkoon Makka ba suñu maam Ibrahima alayhi salaam ñu fexe ba lëndëm nga dañ fa Yonent bi génnee nit ñi si lëndëm ya ñu nekkoon yurijukum mina zulumaat ila nuur Yonent bi dem bàyyi fi liggéey boobu ñu jaaraat si ginnaaw Yonent bi bëgg a yàq liggéeyu Yonent bi loolu la ñëpp teg seeni bët léegi liggéeyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nit ñi am yéene yàq ko waaye nag insha allah suñu jàppee bu baax a baax ànda ci ànda bu rafet insha allah lu ñu songa danañ ko daan ngeen baal ñu wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu la yura xalqa شرمتك يقوم على أمر الإله وسائيا لنفي العباد يكره الشر والفرقة بما مشاعيه في شرق البلاد وغربها كشمس دهن عمت أشيئتها الخلق ملاذ اليتامى والعرامل جملة يسوي صفوف المسلمين فما أبقى فهم خلف كل عجاد بسعيه وأبرزهم سعيا هو المنتقى وفقا نشر منتقى ورني لم تيكو تشرنتان فتلاج جوني عمر كي سيدي مكا لم تيدو الدين بشير منتقى ناها شيخ عمر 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 وسعيد النور وما كابصر قال متمبني الله يبدم هاتدين شرمكي شرنا محمد البشير متى ذرت البشير تجد جمالا ومعرفة لربك في العطاء شرمكي تانم سيدنا محمد يبشر منتقى رأيت البشرى من شيخ البشير جمال الدين سبت الأولياء بشير منتقى شيخ عمر كل زمان عطا يختار خالقنا في خلقه سيدا يهدي به البشر شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير والبشيرنا وارث عن جده عمر وجوهنا بهبي تستبشر ومكارم الأخلاق بالجود والبشر تحيطه بالسعد والخير تستمر وكفه يعطي وينفق كالمطر وللفقراء والضعفاء والله ينصر شيخ الحاج عبد العزيز الدباغ مالك هنا له التقوى من الإيمان قوت القلوب زينة التجان مشرب العلوم روض الجنان خلقه قرآن دباغ مالك منبع الفنون في جنة الخلد بلا بحتان هدية رسول الله أنك دي كونغولار تمان بيدا فوف كو تشيرنو محمد البشير ويكو هاي هوني على كو فواتين سوانا ويدي آمين Ceerno Mouhamadul Madani nee na li Ceerno Bachir wax amul benn baat bu mu ciy teg lu dul wax amiin ñaan sunu borom tabaraka wa taala yal nañu ko yàlla defal ñun ñëpp mu làmb ñu yàlla yàggal ko ci sunu kanam ñu yeesalaat sunu wëllëre ak sunu taalibe ci moom yal nañu yàlla may nag ñu fekkee ay déwén yu bare bismillah shurafaawi Sharif Ibrahima leena moom li mu waroon wax na pare na ci
yaa ubbi woon mbir mi delloo na la mbir mi yaa xam nooy def ak noo koy defee ak noo koy tëje. kon nag ñun ñëpp man ci kilifteef rek la ñuy dox te tarixa bi dafa am lum jàngale. Muhammad Nabi wax na ko sànq, gis nga ni àddina bii di doxee tey ku bëgg a mucc da ngay am kilifa. santal Aydara, santal Taal, santal Ñas, santal Kunta, santal Si, noo mën a sant amoo kilifa doo dem. doo dem jàngal lu la neex doo dem, xamal xam-xam yépp amoo kilifa doo dem. su fekkoon ne kilifa mën na ñàkk Cheikh Al Hadj Omar du uti kilifa, loolu rek misaal la. su fekkoon ne kilifa mën na ñàkk Cheikh Al Hadj Omar al Fuuti al Gadawi du uti kilifa, ndax bi muy dajee ak Cheikh Mouhamad al Ghali fekk na ko mu jàpp tarixa, fekk na Seydi Abdou Karim Diallo jox ko tarixa, mu dajeeg Cheikh Mouhamad al Ghali ci lu gàtt rek pour ñun liñ fi doon def. Cerno Madani, Cerno jërëjëf, dafa tumaranke nag ba tax boo gisee ku ko def day niroog lu yéeme fekk dëgg la yéeme na. lii nga def Cerno Madani jàngal nga ñëpp, mag nga macha allah, yal na yàlla dolli at yi, yal na nga sut sa baay bu tedd ba Cerno Saidu Nuuru fan, ak sa baay bu tedd ba Cerno Muntaga Ahmad fan, ak sa baay bii ci biir kër gi di Cerno Bachir Muntaga Taha Cheikh Oumar. lii rek lañ leen di doye, won ñu yoon wi, teg ñu ci yoon wi, lii rek lañ leen di doye. su la neexoon sa wéradi xëy na ak sa mage bañ xadara ba noppi rek mënoon nga yeweeku ndax am nga ngant, waaye teewul da nga bokk ak ñun wadifa wi. maa ngi jéggulu nag ci li ma lay wax, du sax maara ko war a wax, waaye ku def loo xam ni ñépp mën nañ ca jànge ñu wax ko ba ñépp dégg ko lu baax la. jamono bii ñu toll tarixa bi ñu bari dañ jombale seen bopp xadara ak wadifa, rawatina nga gis muqaddam wala kilifa gu toll ni moom di toog ci malaanu wadifa ak xadaratul juma, ndax nit ñi dem nañ ba jombale ko seen bopp. te tariqa bii Cheikhul Mahaaji Malik nee na loo rëy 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 kaala ñett yi li nga ko def: laazim, wasifa, xadaratul juma ca mbooloo ma. Cheikhul Haaji Malik bind na ne kiraama dëgg mujjug jamono mooy waxtu yi juróom ca jàkka ja ak wasifa ci mbooloo ci taalibe tiijaan. kon nag Taal jërëjëf, lii nga ñu may tey. soo noonu rek bu la neexoon toog ñuy waxtaan ba waxtu wii te kenn du la ne dara, te it day wér ndax yaay kilifa jotaay bi. te tarixa bi dafa am lum laaj, lim laaj mooy nga déglu sa kilifa. ndokk nag suñuy kilifa bañ jëlee seen lépp teg ko alal siraatil mustaqim, teg ko alal xaqiqati ak sharia ak sunna. kon Taal jërëjëf, yal na yàlla fay la, yal na yàlla guddal sa fan. ñun dañ lay sagu ci sagu lislaam bi nga, sagu tarixa bi nga, waaye sagu kër Cheikh Al Hadj Omar nga. yal na yàlla mottali naa lii te mottalee ko ci sa loxo, na sa baay bu tedd ba defoon ba jëli bagage u Cheikh Omar ya ca France indi ko, taalif téeréem bu rëy bii ci Cheikh Al Hadj Omar, yal na nga mottali naa lépp. lii la sa baay bi yéene muy Cerno Bachiru, yal na mottalee ko ci sa loxo. jumaa ji yal na ci yàlla def tawfiix ba ni nga ko bëggee yàlla defalee la ko noonu. yal na la ci yàlla sagal ni yàlla sagalee Serigne Babacar Sy Mansour ci jumaa Tiwaawan bi. yal na la yàlla sagal ci sa jumaa baay bii ak sa jumaa maam ji ni yàlla sagalee Serigne Babacar Sy Mansour ci jumaa Tiwaawan bi. Taal yàlla boo wutee dara, yal na nga fekkee lépp, yal na lépp sotti ci sa kanam, yal na orientation yi ni nga ko bëggee yàlla mayee la ko noonu. suñ xol moo sedd ndax ñun amuñu lu dul tarixa bi. képp ku ñu fonkal tarixa bi ñu fonk la. kuñ gis nag fonkoo ko duñ la wax dara,
waaye ñun liñ bëgg rek mooy tarixa bi. kon nag Taal jërëjëf fi may jeexalee sama kàddu mooy kilifa yu bari maa ngi ànd ak ñoom ñëw bokk na ci alxaaji Moussa honorable Moussa Thiam di maire wu Pété mu ngi nii toog ñoo ànd ñëw docteur Abdallah Diallo ñoo ànd ñëw fa tabarakallahu ak kilifa yi nga xam ne yépp maag ñoom ñoo ànd ñëw colonel Mouhamadou Sall moom it ñoo ànd ñëw imam Abdoulahi Mbaye bu Cheikhul Hadj Abdoul Aziz ñoo ànd ñëw muy sama kilifa muy sama wëllëre démb fa tabarakallahu ak kilifa yi nga xam ne yépp maag ñoom ñoo ànd ñëw Cerno Cheikhu bismillah su ko defee nag dañuy jël kàddu gi jox ko Cheikh Oumar Kane Cerno Cheikhu soo noppee rek nga jox Cerno Muntaga nu mu def noonu Cerno Madani ah bandiraɓe Cheikh Oumar Mouhamadoul Bachir mataw haala ka to woni to ko naati ɗum no feewi ko ñu wax ko sax a yiɗa ɗum haale bon kono noon mamin kaal yonti min kaal neɗɗo sina waɗa moƴƴere nurguy jëf lu baax dañoo war a wax fasal jëf bi ba ñëpp xam ni kii li muy def lu baax la o wi golle Cheikh El Hadji Omar bi a yaañi ɗum yaatal na ko baaxal na ko defar na ko sa kattan ɓe mbawɗa kattan naani du wona Fuuta wona Bakel wona Mauritanie wona Mali ala nokku fof ko jamma wiɗo noddare hop yitte tan golletaade Cheikh El Hadji Omar ɓe no liggéey sa maam Cheikh El Hadji Omar weli ñëpp xam ko fu ne nee nga fa noddare kenn yaayam kat ñun say rakk nii rek ñun ñëpp képp ku ci taxaw ci yow lay roy sa jëf ak sa liggéey nit nag boo juree bëgg nga ci njaboot gi am barke boo amee njaboot boo demee yooyu tële bu ñu gisoo say taaw yéen ay yéen af ma ina daro darne ma war nga ragal al foti hulde a golle ma de walla na sa jëf ci nga doon jëf ndax bu liggéey bu fekkee ni yàlla la yàlla du tas sa yaakaar yàlla dalay indil Allah addana miñiraaɓe ma e ɓiɓɓe ma e afɓe ma ko jinnoɗaa ko e ko dogannoɗaa ko ɓe ngara ɓe gollanma ɗum ɓe jokkanma ɗum nde golle anniyankoje ko noon wayata ko gollannoɗaa ko ɗo nana wayi minen sukaaɓe ɓe minen fof komin jahata ko fofɓe ko an yahante fof ko an ligganta ngam ko an min ji minen jeyani men min jeyani mawɓe ko an tan min ji an noon ko an yi mawɓe ɓe minen min kattanani yiide mawɓe ko an min kattani yiide kita ɗum kaɗat koye ma ɗum noon ganda minen fof juuɗe amen nane dow ma somin peewi ko an somin goñimo ko an hen tan an hen sata a yiɗa ɗum noon Seydi Tall a jaarama jarajëfati ma jarajëf ma jarajëf ma li tax ma jóg nag Cheikh Ibrahima Haydara Tijani nee na kii nit ñëpp xam nañ deretu yonent bi mooy daw ci moom sallallahu alayhi wa sallam moom taraabiya la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Malick Dabakh ba kooku bi mu demee o jànki Cheikh Mouhamadoul Bachir mu téye Cheikh Mouhamadoul Bachir def ko wayjur def ko sëriñ fi mu téye woon Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh mu jëfee ko itam moom déret yonent bi la de loolu Thierno Madani laa koy nettali lépp lu war taalibe digganteem ak sëriñam kan ko Cheikh Ibrahima Haydara o motal na loolu digganteem ak Thierno Bachir ɗum mi naamna ɗum e nofru ma nana ngannda nduwanaɗaama
Bachir depuis bu mu ko waxee moom Cheikh Ibrahima kon liggéey bii defar ko baaxal ko bu waxtu wi jotatee du lekk du naan lépp lu mu am moom ay ganaaru këram day yëru indi fii ci àggale nit buy def lu baax baax na nit ñi ñu seede loolu ba du gisal de wala yéene de xaa oya ku nekk fële bëgg ñu wax ko lu baax moom it mu roy ci moom noonu Thierno Abdoul Madani ñaanal ñu Cheikh Ibrahima Aïdara Tidiane mënoon wax ni moom sëtu yonent bi la waaye deful loolu de dafa def boppam taalibe def boppam taalibe loolu laa bëggoon yeggal sa kanam Cherif Mbacké Haydara oɗo o kam an kam aɗa anndi fof o hakkude mo Ceerno Bachir gila otoji ngala ko camion aji o yaha jaggade ceerno place hoore yeeso kanko wona caggal henduno wi fof yimɓe jaranno mbayi denndaangal bindi Ceerno Abdoul Bachir fof ko Cherif windam oɗo Cherif o ari galle Ceerno Bachir o sukki o asi o sukki o roonima ndiyam ala ko gollani nder galle Ceerno Bachir te konta ɗum annabi omo wawno yiide ƴiƴam annabagal ngal kono yiyama ɗum ko yiiw almudagal ngal ɗum ɗo denam ceerno mawnam giɗam ɗum mami nannuma ɗum tan an ɓuri kam ɗum andude an ɓuri kam ɗum andude kono noon somi haali ɗum ma ɗum wele no feewi Seydi Tall yo Allah juutnu balɗe ma yo Allah juutnu balɗe ma minen saɗa yeeso amen mawɓeɓe tan yeeso ma ala komin ɓuri te komin gommiri fof Allah yaltate duwuji mon goppata ko yahate ko fode ko antan no mbimini tan min daran min gonɗani min jiyani min ɗaɓɓani sowona ko welma min jiɗi tan ko weluma so min dañi welwima tan min dañi duwawma min jetti Allah ɓuri sakde fof ko dañɗi duwaw mawdiraɗo duwaw mbaw ina weeɓi kowgo ala ɗon ndewa bamma ha duwaroma ina weeɓi jinnaɗo fof yiɗi yoɓi tan alay sago duwa saɗi ko rewde mawɗo taw ko gogayma ha ɓerɗo ko ɓuuɓo duwarama te ko ɗum min ñaaƴi Allah rewrudema ha ɓerdema ɗum ɗon ɗan Seydi Tall a jarama Cheikh Oumar Sariou Misbah tamne jarama Cheikh Oumar Kane Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere mi wawa littude fof ɗum tan ko mbinnomi Sariou jërëjëf ñun ñëpp ci ndigalu Thierno Mouhamadul Madani bu Thierno Mountaga Ahmad bu Ahmad bu Cheikh Al Hadj Omar déedéet mu ne ñu ñaan man la wax ne ma ñaan waaye ci moom laa koy delloowaat mu baal ma nag taxawaay bi maa fekkee kenn nettaliwu woy juróom Thierno Mountaga Ahmad fii ci pom ñeenti yoon la ñëw keroog ci pom maa ngi toog kenn nettaliwu man maa fekkee dafa ñëw toog kenn xub dem yàgg mu jóg waaw mu toogaat ba mu yàgg mu ñëwaat te ñeenteelu yoon El Hadj Abdoulaye Sane kooku kan la mu ne ko mën la Thierno Mountaga mu ne ko Thierno bul def yii soo ñëwatee yëg loolu man bugguma ngay ñëw fii te du ma yëg ne yaa ngi ci biir salle ndax yaay Cheikh Oumar lu ma fi mën a toog yéen laa fi toogal kon nag taal li nga wax yëpp ci yow lañ koy def ñu def Fatiha salaam ci ndigal صلاة تناسب قدره ومقداره العظيم عندك وتملأ الأزل والأبد والأراضين والسماوات وما فيهن
تصلح بها سبلنا الدنيوية والأخروية وتقضي بها حوائجنا وحوائج من أسندوا إلينا حوائجنا وحوائج المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها وتشفي بها أمراضنا وتجعلها لنا كفارة وطهارة وزيادة وتؤلف بها بين قلوب المسلمين أجمعين وتوحد بها كلمتهم وتسوي بها صفوفهم وتيسر لنا بها جميع مطالبنا الدنيوية والأخروية بحق قولك الحق سيجعل الله بعد عسر يسرا وبحق فإن مع العسر يسرا بجاه أفضل وأحب وأقرب خلقك إليك سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم الذي خصصته بلواء الحمد وبالشفاعة العظمى أن تؤلف بين قلوبنا وتوحد كلمتنا وتسوي صفوفنا وتفتح لنا أبواب الأرزاق وتطيل آمارنا على الهداية والاستقامة وتمسك بالكتاب وسنة وأن تغرس محبة كل واحد منا في قلب أخيه بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبحق ابنه ومحبوبه وأمينه وارث سره القطب المكتوم أبي العباس مولانا الشيخ سيد أحمد التجاني رضي الله عنه وعن سائر الخلفاء رضوان الله عليهم أجمعين بحق اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي القريشي المكي المدني العربي الأبتهي الهاشمي الفاتح لما أولد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا وتوصلنا بها إياه سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lady